الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين. من la seen taalibe seen ndongo Mouhamed Galaye Ndiaye nekk ci Bruxelles. bëggoon rek intervenir ci débat bi nga xamee ni mi ngi aju ci wahdatul wujud wala bokk wahdatul mawjud. bu la neexee tamit nga wax al wujudul wahid aw al mawjudul wahid. muy débat bu complexe, débat boo xamee ni bu xóot la. mu amoon ci philosophie, dégg naa ku mel ne Serigne Baye Niass évoqué na ko, wax na ni ma nga commencé ci Platon ñëwaat ba ci Aflatin borom at-tasuat. mu lay tuddee ki nga xam ni mooy moo créé lu ñuy tuddee le néoplatonisme al aflatoniya al muhdasa. waaye loolu yëpp amul solo. am na sax ñu wax ni mi ngi tàmbalee ci ku ñuy wax Héraclitus, ku mel ne Abdul Halim Mahmoud nee na idée bi sax ci kooku la jógee. waaye li am solo du fan la tàmbalee. li am solo mu ñu xam ko mooy est-ce que njuumte amut. njuumte li am mooy ni jàpp nañu ni suufiyanke yi dañu wax lu ñuy tuddee wahdatul wujud wala dañoo wax lu ñuy tuddee wahdatul mawjud. boroom xam-xam yi bi ñu seetantalee thème bi dañoo ràññee ñaari mbir. la philosophie ya wax al falasifa la ñu wax ak la suufiyanke yi di wax bokkul. yàlla la ak yaali la, pomme de terre la ak Angleterre, bokkuñu. suufiyanke yi li ñu wax mooy al wujudul wahid wala boog wahdatul wujud, bokkul ak al mawjudul wahid wala wahdatul mawjud. ci biir philosophie dafa am ñoo xam ne dañu jàpp ni yàlla, asamaan si, suuf si, nature bi lépp benn la. loolu boo xoolee sax ci philosophe yi nga xamee ni yàgguñu lool, ku mel ne Spinoza dafa lay wax ni la nature naturée et la nature naturante. nga xam ni yàlla mi nga xamee ni dafa nekk ci biir nature bi moog nature bi ñoo bokk, benn lañu. bokkul ak ñi nga xamee ni ñoom ñooy wax ni yàlla dong moo nekkin dëggantaan. waaw, phrase boobu moo jara yokk ngir débat bi mën a leer. doomu aadama yi am nañu ak nekk waaye seenuk nekkin, seenuk amin, buñ ko xoolee ci aminuk sunu boroom, mën nañoo wax ni doomu aadama yi nekkuñu. lu tax nekkuñu? ku ñuy wax Abul Abbas muy boroom xam-xam bu mag Abul Abbas al Mursi wala al Marsi, boo ci wax baax na. mu nekk koo xamee ni ci sëriñu Chaziliya yi la bokk. dafa wax ni kaana al insaanu ba'da an lam yakun wa sayafna ba'da an kaan wa man kilaa tarafayhi adamun fa huwa adamun. kaana al insaanu ba'da an lam yakun. doomu aadama bi dafa am fekk avant muy am mi ngi nekkoon ci ak ñàkk am. li ñuy tuddee le néant
moo jiitu, il y a un néant qui précède l'existence de l'être humain. fa am doomu aadama avant muy am nekkul woon, mu toog ab jamono mu am, ba mu amee ba pare gannaaw am googu dootul amati. moo tax mu ni waman kila tarafayhi adamun fa huwa adam. nekkin goo xamee ne ñaari cat yi, cat bu njëkk bi ak bu mujj bi, nekkin googu ñaari cat yépp néant la ak ñàkk am la, kooku ak nekkinam nekkinu nisbi la, waaye du nekkin boo xamee ni c'est une existence relative, mais ce n'est pas une existence réelle. loolu la suufiyanke yi bëgg a exprimer. liñ bëgg a exprimer mooy wax ni doomu aadama boo ko xoolee ba ci biir settantal, ci biir gis-gis bu xóot, maanaam nekkul, ndax moom njëkk muy am amul woon, te bu amee ba pare ci am googu dana ci jóg dem ci ak ñàkk am. il est précédé par deux néants, et donc celui qui est précédé par deux néants, on peut penser qu'il n'existe même pas. Il n'a pas une existence réelle. amul ak nekkin bu dëggu bu wér. suufiyanke yi boo demee ci ar-risala al-wujudiya bi nga xamee ni Muhyiddin abi Abdullah Muhammad ibn al-Arabi at-Ta'i al-Hatimi al-Andalusi moo ko bind. من كتب الرسالة الوجودية في معنى قوله صلى الله عليه وسلم من عرف نفسه فقد عرف ربه. دفع أسكن wax jooju yenent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye wax ji yenent bi alayhi salaatu wassalaam waxu ko. ki ko wax mi ngi tudd Yaxya ibnu Muaaz ar-Razi, ñu gën koo xam ci Abdullah as-Siddiq. moom moo wax loolu, waaye yenent bi waxu ko. waaye Muhyiddin ibn al-Arabi jël na baat boobu, phrase boobu, man arafa nafsahu arafa rabbahu, loolu la jël nag di ko analyser, di ko settantal ci biir téere bii mu tudde ar-risala al-wujudiya. muy leeral lan mooy wahdatul wujud. mu wax ni alhamdulillahi alladi lam yakun qabla wahdaniyatihi qablun. kon yàlla moom njëkk muy am, yàlla moom ba muy am, lu ñuy tudde qabla, avant amul woon. yàlla ba muy am, mun a wax ni avant yàlla di am, baatu avant da nga koy supprimer ci sa dictionnaire. qablun. lam yakun qabla wahdaniyatihi qablun illa wal qablu huwa. bu fekkee ni qablu am na, qablu googu yàlla rek la mën a doon. walam yakun baadu, bu fekkee ni tamit après yàlla dara am na, après googu yàlla rek la mën a doon, waaye mënul doon keneen. walam yakun baada fardaniyatihi baadun illa wal baadu huwa. kaana wala baada maahu wala qabla wala fawqa wala taxta wala qurba wala bu'da wala kayfa wala ayna wala xiina wala awaana wala waqta wala zamaana wala kawna wala makaana huwa al-aana kama kaana huwa al-waaxidu bila waxdaaniyatin wa huwa al-fardu bila fardaaniyatin laysa murakkaban min al-ismi wal-musamma هو الأول بلا أولية وهو الآخر بلا آخرية وهو الظاهر بلا ظاهرية وهو الباطن بلا باطنية. أعني أنه هو وجود حروف الأول فقد من يوبتي فهم بمن لنك فافهم هذا لإلا تقع في غلط الحلولية. لرنا دفنان كيتو مال نت ba yegsi ci ay waxam mu wax la lii, jàpp naa ni war ngaa teggi tuuma boobu ci kawam. waaye gàtt xam-xam ak ñàkk xam nitu yàlla yi, li Sëriñ Tuubaa toxal waxi naari gànnaar boobu ni kalaamuhum ida dahaaka ya balid
parce que c'est vraiment, ce sont des idiots, ce sont des imbéciles qui ne comprennent pas la parole des saints. ñu xam ne mënuñu xam wax yàlla ji dëggantaan. kalaamuhum ida dahaaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud kalaam al awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum humu. waaw waxi nitu yàlla yi boo ko xamul da nga cay tey da ngay noppi. kalaamuhum tutwa wala tunshar, seeni wax dañ koo lem. waaw dañ koo lem. waaw kon wax ju ñu lem tënk ko nag cax la boo ko mënta xam jarul nga ci aventuré wu. loolu lu am solo la. mu delluwaat wax ni pour leeral fikra bi nga xam ni moom la Abul Abbas waxoon, mu wax ni li anna shay'a la wujuda lahu. li Ibn Arabi moo koy wax toujours, mu ni li anna shay'a la wujuda lahu wa ma la wujuda lahu la fanaa lahu. looloo gën a xóotati. lépp loo gis nii rek maanaam boo koy xool ba ci biir da ngay gis ni amut googu ñu wax nisbi la. c'est une façon de voir les choses et de comprendre les choses après une longue méditation sur la création d'Allah subhanahu wa ta'ala, exalté soit-il. loolu la yàlla bëgg, loolu la boroom xam-xam yi sufiyanke yi bëgg a leeralal. moo tax mu ne li anna shay'a la wujuda lahu wala wujuda lahu wa ma la wujuda lahu la fanaa lahu. doomu aadama boo demee sax ba naan nekkatul, en fait wax ni nekkatul sax njuumte la, ndax naka jekk mësta nekk. ndax koo xamee ni la ko jiitu mooy ak ñàkk nekk, te ba mu amee ba pare di amee ak amin googa ak ñàkk moo ca tegu, kon am googu mën nañoo bañ wax ni sax ñàkk na ndax mësta am. donc réflexion la, gis-gis la, c'est une réflexion bu xóot boo xamee ni nitu yàlla yi dañuy am gis-gis yu mel noonu. moo tax muy la nag boo amee gis-gis bu mel nii faqad arafta allaha, xam nga kan mooy yàlla dëgg pour wax la ni la xam nga yàlla mooy lan. boo xamee sa bopp, man arafa nafsa faqad arafa rabba, xam sa bopp mooy xam ni yow ndeke sag nekkinu virtuel la, nekkin la boo xamee ni c'est relative par rapport à l'existence de Dieu, à l'existence d'Allah subhanahu wa ta'ala. al-imam Abdul Halim Mahmoud mi nga xam ne moo nekkoon Cheikhul Azhar, nekkoon boroom xam-xam mag, daanaka téere boroom xam-xam suufiyanke yu mag yépp kenn ku nekk jël na ci liggéey yu am solo. moom moo taxqiq defar téere boobu ñu tudde Lataiful Minan, bi nga xamee ni al aarifu billah ibn Ataillah as-Sakandari aw al Iskandari aw al Iskandarani moom moo ko taalif. Abdul Halim Mahmoud mi ngi lay wax ni la fi njuumte gi amee mooy dafa am ñoo xam ne dañoo dem jëli waxu al imaamul Ash'ari mi nga xamee ni mi ngi faatu ci 324 de l'Hégire. waxam jooju mu waxoon ni al wujudu aynul mawjud, al wujudu aynul mawjudi. waaw du xóot la. dafa ni al wujud ak nekk ak li nekk benn la, mënoo leen séparer. ak nekk ak li nekk benn la. boo demee ci ulamaul kalaam, ñoom Ghazali ak boroom xam-xam yi, ñoom Razi, discuter nañu waxu imaamul Ash'ari booba, ba am ñu bari ci mutakallimuun yi jàpp ni dafa juum ca wax jooju, ndax al wujud bokkul ak al mawjud, wala bokk al wujud bokkul ak aynul al mawjud bokkul ak aynul wujud. wax jooju imaamul Ash'ari wax moom la les détracteurs du soufisme, ñi nga xamee ni ñoom ñooy attaqué suufiyanke yi, interprétation ba imaamul Ash'ari wax
moom lañu jëm jël askanale ko suufiyanke yi te suufiyanke yi waxuñu loola. lu xóot la la imaamul ashari wax interprétation bi mu joxe ci al wujudu aynul mawjud moom lañ jël askanale ko suufiyanke yi bu ñu waxee ci waxdatul wujud te suufiyanke yi ñoom waxuñu waxdatul mawjud waxdatul wujud lañu wax. ndax boo jàngee saar wi gàtt woowu ñuy tuddee suratul ixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad lam yalid walam yulad mooy huwa al awalu wa huwa al axiru benn la huwa al awalu wal axiru yàlla mooy ku njëkk mooy ku mujj. dafa la bëgg wax ni lam yalid mooy ni yàlla dara bàyyikuwul ci moom, c'est-à-dire que ni wa nafaxtu fihi min ruuxi googa du min li tab'id. boo ko waxee rek mooy tab'id nga yàlla def nga yàlla murakkab min googu ruux googu jógewul ci yàlla dans le sens que ni dañ koo coppate ci yàlla déedéet ndax ruux ci li yàlla bind ci la bokk. dégg naa sax ci mbokk yi am na ku ko leeral ruux googu ndax ruux ci maxluqaat yi la bokk. daf la bëgg a wax ni la yàlla mënta am doom, yàlla mënta am lu génni ci moom loo xamee ni ci jëmmam ji la génni. déedéet lam yalid lam yakun aw lam takun lahu illa, amul cause. moom la Spinoza di waxaat la causa sui, la cause de soi-même, ki nga xamee ni moom mooy sababi amug boppam kooku mooy yàlla subhanahu wa taala. kenn causé wu ko. boo demee ci philosophie aussi Aristote dafa lay wax ni la yàlla mooy le premier principe dans la physique d'Aristote, at-tabia, kitaabu tabia li Aristotelis. dafa lay wax ni la yàlla huwa al muharriku al awal, le premier mooy ki nga xamee ni moo njëkk a yëngal dara, mooy yàlla subhanahu wa taala. kenn yëngalu ko, mais moom mooy ki yëngal lépp. boo demee ci ulama at tawxid ilmul kalaam dañ lay wax ni la Sëñ Tuubaa indi na ko taarif boobu sax la indi ci mawahibul qudus fi nazmi nasri cheikhina sanusi, les dons du très saint. mu wax ni suñu boroom boo koy définir alganiyu an kulli ma siwa wa muftaqirun ilayhi kullu man ada. jamil. algani mooy ki xamee ni soxlawul dara ni kenn te ñépp ko soxla, moom dépendrul ci kenn te ñépp dépendre ci moom. sunu existence sax dafa dépendre ci existence su yàlla. kon ñun sunu existence elle n'est pas réelle, elle est relative parce que elle dépend d'Allah subhanahu wa ta'ala. loolu mooy wax ji nga xamee ni moom la suufiyanke yi bëgg leeral pour wax ni maa ngi guddal, maa ngi jégalu, bëggoon naa wax lu bari fii ci tomb bi, waaye gis ngeen ni xëy na jom temps bi duñu ko may. li ma bëgg a terminer rek li ñuy terminer mooy la nga xamee ni moom la al imam ash-Sha'rani wax ci tomb bi wala amri inna ubbaada al awthaani lam yajra'u ala an yaj'aluu alihatahum ayna allahi. ya salaam. maanaam ñi nga xamee ni ñooy ubbaadul awthaan
ubaadul awsaan mooy jaamukatu xërëm yi, animiste yi, jaamukatu xërëm yi. ñoom day rus nañu sax, amuñu fit sax wax ni xërëm ñiy jaamu ak yàlla benn la. ñoom sax jomb nañ ko wax. déedéet ñu nekkoon màkk nga xamee ni ñoo doon jaamu xërëm yi sax rus nañu wax ni seen xërëm yi ak yàlla benn la. déedéet dañu wax ni ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa. xërëm yi kat xam nañu du yàlla, waaye ñun kat dañuy jaar ci ñoom pour yegg ca kële, waaye kële ak ñii moom ak xërëm yi moom du benn. mu wax ni fa kayfa yudannu bi awliyaai illahi an yaddacuu al ittihaada bilxaqi subhanahu hada muxaalun fi xaqihim ridwanullahi alayhim. waaye bu fekkee ni jaamukatu xërëm yi sax rus nañu jomb nañu wax ni seen xërëm yooyu ak yàlla benn jëmm la. awaay goreel, awaay mandul, awaay amal objectivité, awaay amal